salaamaaleykum mbokk internet yi dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Nicolas Jackson l'international sénégalais gannaaw bi mu joué match mu njëkk ak ñi di waa Bayern bi ki nga xam ne mooy Hary Kane yëkkati na kaddu jëmee ko ci moom voilà kaddu yoo xam ne day jàpp na ni kaddu yu rafet la Jackson bi nga xam ne ñu bëri dañoo jàpp ne dañ ko signé pour mu ñëw di remplacer Hary Kane wax na bi match bi jeexee voilà nee na daal moom gis na ci ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson ay qualité yu bëree bëri ku am xarañte la ndax bu fekkee yaa ngi suivre English Premier League bi maanaam championnat bu Angleterre bu dee yaa ngi koy topp di ko seetaan li nga gis ne moom joueur la boo xam ne ku am xarañte la ku am ay qualité la te it kuy créer occasion yu bëri la day créer occasion yu bëri loolu Hary Kane moo ko wax te dafay dimbali li nga xam ne mooy ab équipe am maanaam soo ko déggee mooy rek ci collectif bi xam nga ne Jackson moo day participer bu baax ci collectif bi du joueur boo xam ne rek dafay dem ci kanam di xaar ñu centrel ko wala ñu jox ko bal mu dugal voilà ci lépp lay joxe ba mu jeex Hary Kane daal dinay apprécier loolu ndax nee na jàngat la bu mu def ci moom mu ne nag ñoom ñaar xëy na xamante wuñ bu baax moom nee na xamut ko bu baax minute ko trop waaye daal am na loo xam ne gis na ko ci moom te it xam na ko ci moom mooy qualité yi nga xam ne am na ko te loolu sax mu ne ñoom ñam na ci ndax moom joué na contre moom yàggul dara ci match boo xam ne Sénégal doon na ko joué digganteem ak Angleterre ci li nga xam ne mooy été bi mu ne gis na ci ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson daal am loo xamante ne moom gis na ko ci moom ci match boobu voilà ba tax mu koy bàyyi xel bu baax moom Hary Kane moo wax loolu mu ne ñu bëri nag dañ yaakaar ne ñi di waa Bayern dañ ko signé indi ko fa pour moo koy remplacer moom mu ne giseewu ko noonu mu ne nag moom dafa jàpp ne moom ak Jackson mën nañuy jouer ensemble te jàpp na sax loolu mooy am ndax mu ne bépp poste ci attaque bi rek Jackson mën na koo football waaw mooy ñu jàpp ne dafa ñëw pour remplacer ko mu ne moom gisewul Jackson noonu de moom daal benn coéquipier am la boo xam ne dafa ñëw pour jàppale équipe bi te poste yëpp nag mën na ko football te moo tax mu jàpp ne ñoom ñaar tax dinañ leen gis ñuy jouer ensemble te démb rek loolu xew na xam ngeen bàyyi xel démb Jackson remplacé wul Hary Kane ñoom ñaar joué nañu ci biir laata kenn di génn keneen di dugg kon moo ngi noonu moo tax mu ne Jackson joueur bu polyvalent la ci attaque bi moom fu ne mën na fa football te am na xarañte boo xamante ne dégg nga maam mën na dimbali équipe bu baax ci wàllu vitesse am ak déplacement yi nga xam ne mu ngi koy def ak bii yi nga xam ne mu ngi koy marqué voilà mooy loolu yëpp nekk na loo xamante ne mën na ci dimbali équipe am ñoom ñaar nag ne ñu ngi entraîné ensemble ci wàllum finition yeeg yooyu yëpp voilà loolu sax Jackson xëy na du ñàkk mu jànge ci ndax Hary Kane moom dugalkat bu mag la moo tax ne loolu ñoom ñu ngi ciy liggéey ci li nga xam ne mooy entraînement yi ndax xëy na dañu war a dimbale équipe boobu la di Bayern mu ne ci wax na tam ci match bi nga xam ne Chelsea war na koo football seen digganteeg Bayern te Jackson war a jouer contre ancien club am mu ne moom jàpp na ne kii Jackson voilà comme joué na ay minutes yu njëkk ci match boo xam ne am nañ ko biig seen diggante ak Hamburg mu ne loolu xëy na dina koy jox confiance ba nga xam ne dina war a mën a dégg moom essayer ngir impressionner ancien club am boobu di Chelsea football club ci àllarba bi ci match bu ay ci Ligue des Champions voilà kon moom kenn jàpp na ne Jackson xëy na li mu jot a joué nii baax na ci moom te dina ko dimbale ba bu war a jouer contre Chelsea football club ci Ligue des Champions bi mu am lu mu jot a wane contre ancien club am boobu lii yëpp ay kàddu yi Hary Kane la jëm ci kooku ñuy wax Nicolas Jackson Chelsea football club boobule kii di xibaar tey yi dañoo génn dañu xamal ne kat Axel Disasi ak Raheem Sterling ñoom ñaar ñi ñëpp dañ leen génnee complètement ci li nga xam ne mooy seeni projet bëggatuñu sax ñu jege fa joueur di maanaam bu fekkee ne Chelsea football club seen équipe mu ngi entraîné ci même terrain bi duñ ko bokk donte ni squad bi dafay entraîné fi ñoom ñu nekk ci beneen côté bi dafa entraîné loolu sax mayu ñu leen ko te duñ entraîné ndoo sax si benn waxtu bokk voilà maanaam waxtu bi nga xam ne ñoom Chelsea seen équipe bu ngi entraîné ñii duñu fa nekk kon heure yi ñuy entraîné sax du bokk maanaam terrain bi ñu entraîné it duñu ko bokk li ñu bëgg mooy maanaam ñoom ñaar ñi ñu génn leen ci projet yi ba mu set wecc loolu décision la boo xam ne waa Chelsea jël nañu ko xëy na mu ngi jógee ci coach bii di Enzo Maresca xëy na ñi nga xam ne am nañu chance su quitté dem ci yeneen club ñoo ëpp chance xëy na Raheem Sterling mi ak Disasi bi nga xam ne saison bi nar na yàgg lool ci ñoom mbirum Lamine Yamal kay di xibaar yi ñëwaat nañu di ñu xamal ne moom mii de amaana match bi Barcelone war jouer digganteem ak Newcastle United du ci dal di bokk loolu AS moo ko dal di xamle Lamine Yamal kon xëy na blessure bi mu am wala métit yi muy yëg voilà xaw na tar ndax kat bu fekkee xëy na ne nañu war na mën a jouer wuute match boobu war a dox diggante Barça ak Newcastle United gars yi loolu dina nekk loo xam ne xëy na dina métti lool ci Barça donte ne Newcastle nag du équipe boo xam ne xëy na ñu bëri jàpp nañ ne maanaam war na mën a dóor Barcelone xëy na wala mu sonn ko yenn sonali donte ne équipe bu baax la nag équipe bu baax joueur yu xare ñoo fa nekk lu ne mën na xew ci match ba waaye nag xëy na bu fa Lamine Yamal nekkoon dina war a mën a dimbale FC Barcelone ci jongante googule waaye AS daal nee na Lamine Yamal bi séentuwuñ mu suyee ci match boobu gars yi loolu mooy li nga xam ne jëlee nañ ko ci xibaar yi foofu la ci Espagne match bi nga xam ne Real Madrid football na ko biig digganteem ak Real Sociedad nga xam ne carton rouge da caa amoon bu ko ñuy wax Dean Huijsen moom nag kay di xibaar yi xamal nañu ne nag li nga xam ne moo ay ci mbir moomu comité arbitre yi daal dinañuy gis ne kat erreur moo am ci carton rouge bi nga xam ne Dean Huijsen daal dina koy jël voilà ki nga xamante ne moom la ñu wax Xilman Sano nag moo doon arbitre jogante googule waaye nee nañu dafa am erreur boo xam ne xew na te mu ngi jógee ci ki nga xam ne mooy arbitre bi nekkoon ci VAR bi ñi koy wax Figueiro Vasquez moom mooy ki nga xam ne moo waroon a voilà alerté ki nga xam ne mooy arbitre central bi ngir mu daal di dem ci li nga xam ne mooy VAR bi xëy na ngir saytu loolu nga xam ne mooy mbir mi balaa muy
di yëkkati loolu di carton rouge. comme nag mbir mi xew na léegi arbitre bi nga xam ne moo nekkoon ci VAR bi ñu koy wax Figueiro Vasquez dinañ ko teg ay daan maanaam daal dina am ay match yoo xam ne moom du ci bokk ndax li nga xam ne moo xew di ci biig dañoo jàpp ne xëy na warul woon am ndax jàpp nañ ne arbitre bi nga xam ne mu ngi ci terrain bi bu fekkente ne def na erreur wala bokk mu jël décision boo xam ne xëy na amul ci lu ko wóor ki nga xam ne moo ne ci VAR bi liggéeyam du lenn lu dul saytu loolu ngir dégg nga maam alerte bu fekkente ne dafa def jumte mën na ko juum nga mu ratifier loolu wala sax mu ñëw xoolal boppam loolu yëpp nag ne nañu biig amul moo tax ki nga xam ne moo nekkoon ci VAR ba dinañ ko teg ay daan loolu Marca moo ko xamle voilà mooy xibaar bi nga xam ne jot nañ ko ci suba si kon loolu li muy wane mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax xew seen li nga xam ne mooy carton rouge boobu njumte la boo xam ne kon arbitre bi jël na ko ci moom xëy na sax am na ñoo xam ne amoon nañu gis-gis boobu waaye am na it ñu am gis-gis buutee loolu maa ngi doon topp gars yi seen commentaire yi biig bi ma leen di laaj seen xalaat voilà mel na ñi ëpp gis nañu ne xëy na am na erreur bu am donte ne am na ci ñu jàpp ne voilà rouge la ndax moom téye na waa ji xam naa faute bi moom kenn du ko laam-laamee ndax faute am na wala amul mais rouge bi xëy na moo indi woon débat bi voilà maa ngi remercier képp koo xam ne rek dégg nga maam participer nga ci li nga xamante ne mooy commentaire yi xam naa sax fan yii du ñàkk dinaa ñëw dugal ñi nga xam ne ñoo gën a fës ci commentaire yi mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu def ay commentaire voilà ci li nga xam ne mooy chaîne bi loolu yëpp xam naa après dinañ leen ñëwal leen ko su ko defee ñi nga xam ne dañoo active loolu nga xam ne daanaka vidéo bu dugg dinañ ci joxe seen xalaat voilà mën a gis ne kat li nga xam ne ñu ngi koy def xëy na ñii di waa YouTube ñu ngi ciy bàyyi xel kon moo ngi noonu ñu ngi leen di remercier bu baax ci seen gis-gis yi nga xam ne ñu ngi koy partagé voilà kon moo ngi noonu maa ngi xaar tam ngeen indi li nga xamante ne mooy seen xalaat ci kooku di Nicolas Jackson ak kàddu yi nga xam ne Hary Kane voilà yëkkati na ko jëmee ko ci moom voilà ban ngeen ci ñëw ko defee ñu bokk ci waxtaan Chelsea nag dafa rejoué diggante ak Bayern wax na leen ko sànq Jackson ñu ko ci xaar waaye Hary Kane bi ñu jàppoon ne xëy na mooy ki war a football Jackson toog di ko xaar moom weddi na lool ba mu set ak gis-gis bi mu am ci ki nga xam ne mooy Jackson loolu yëpp xëy na liñ ci mën a ñëw ak li nga xam ne mooy sa gis-gis yaa ngeen def gaay ci kanam ak beneen vidéo